أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم بارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. ba léegi ñu ngi ci waxtaan thème principal bi nekk muskilatul faqr wa kayfa alajaha al islam, problème mu ñàkk ci àddina bi ak nan la ko islam ñëwee pour solutionner ko. loolu pousse nañu ñu duggoon ci xam ne lan mooy ñàkk ak kan mooy ku ñàkk, wane bi islam di laata ñëw ñàkk nu mu fa doon def. waxtaan nañ islam bi muy doog a ñëw li mu fekk ci société arabe ak nan la réglé yenn yi. noonu lañ continué woon ba dugg si tuuti ci société européenne yi ba wax la nga xam ne moom te indi woon ci ay tolof-tolof ba bi capitalisme di judd. nga gis ni ci capitalisme waxtaane nañ système capitaliste nan la demee ba duggoon ci la doctrine des naturalistes, muy yoonu ñi nga xam ni dañoo gëm naturel. ñooñu biñ ci ñëwee waxtaan nañ ci jukki woon nañ ci ñaar nit, muy François Kins waxtaan woon nañ ko ak Adam Smith waxtaane woon nañ ko. ñoom ñaar lañ jotoon a jël ci ñi nga xam ne ñoom ñoo gëm yoonu capitaliste bi nga xam ne ñooy oote wàllu naturel. moo classique suriwuñ daanaka mën nañu wax ni tur yi ñoo xaw ute, waaye dinañ ci ñëw incha allah. tey nag comme que jël nañ François Kins bu wax fi mu juddoo fi mu faatoo ak yi nga xam ni moom la indi ci ay article ak li mu wax ci wàllu ñàkk ak xalaatam. tegoon nañ ci Adam Smith, moom itam waxtaane nañ fi mu juddoo fi mu yaroo ak li nga xam ne moom la gis ci wàllu lam fekkoon ca jamonoom. tey nag dañuy jël keneen koo xam ne mi ngi tudd John Locke mi ngi judd ci 29 août 1632, mi ngi faatu ci 28 octobre 1704. mi ngi judd woon ci dëkk bu ñuy wax Rington, kooku ma ngi ca Angleterre. mu nekkoon un penseur politique, maanaam al mufakkir as siyaasi, maanaam mu nekkoon ku am xalaat ci wàllu politique, waaye nekkoon philosophie boo xam ni anglais la woon. moom John Locke mi ngi jànge ci université bu ñu tuddee Oxford. ku ci ràññeeku woon la, demoon na ba ñu tànn ko def ko li arab di wax taliban madal haya, étudiant à vie. mais kii boobu tur woowu mujj na koo ñàkk ci 1684 ci ndigalu buur bi. John Locke bokk na ci ñi gën a ràññeeku ci ñi nga xam ne dañ doon garder dañ tuddee al milkiyatul fardiya. milkiyatul fardiya mooy propriété individuelle. mooy moomeelu nit ki, lu mu moom, lu mu liggéey daf koy moo ko moomal boppam, kenn sañu cee jël wala mu ci sañu yokk. moom nag ñi nga xam ne ñoo gënoon a maanaam siiw ci garder xalaat boobu moom ci la bokk. amoon na wax ju siiw sax boo xam ne moom da daan wax ni innal milkiyatil fardiya xaqun min xuquqi tabia. moom li ñu tuddee propriété individuelle mooy sa moomeelu bopp. nee na c'est un droit de la nature. nee na àq la boo xam ni nature bi moo la ko jox. ñoom nature dañoo gëm ni bon comme xeetu dañoo ni ñuy gëmee yàlla, ñun noonu la ñu gëmee nature. ñoom nee nañ loolu daal àq la boo xam ni c'est naturel, boo xam ne nit ki moom moo ko moom. nee na moo tax moom loolu la gëmoon ni
droit de la nature la àq la bu jóge ci nature bi boo xam ne moo ko tegu kon ba tax na wa gharizatun tansha'u mansha'atal insaan nee na l'instinct la it boo xam ni maanaam kenn mënu koo génne ci dundu doomu aadama dafa juddu ak doomu aadama ku juddu rek nee na ku juddu dafa judduwaale li ñu tuddee milkiyatul fardiyya ku judd rek judduwaale nañ tuddee propriété individuelle loo xam ni yaa ko moomal sa bopp kenn sañu cee dugg kenn sañu la ko ay kenn mënu ci dara moom loolu idée la boo xam ne moom doon na ko défendre lu bëree mi ngoog su ko defee mu ne nag amul benn doomu aadama boo xam ne mën na supposer l'instinct bi kenn mënu koo xeeñ doomu aadama moom loolu la gëmoon di ko garder nag siiw ci lool ndax boobu fekk na ñu ngi exploité doomu baadoole yi les prolétaires di leen xañ seeni àq di leen sofental di lekk seeni alal am lu ñu leen di jombale moom nag bi mu ñëwee moom rôle am ci maanaam libéré doomu aadama yi moom côté boobu la ci la insister moom foofu la insister ma wax ni loolu nekkul gan ci ñun jullit ndax alquran ba mu wàcceek léegi mat na fukki siècle ak ñeent junni ak ay ñeent téeméer at ak lu teg ba alquran wàcceek léegi passé na ko waaye lii muy rey boppam ñu jël ko def ko ci livre yi di ko doxe toog moom daal di koy adressé alquran ba mu ko waxee yàgg na soo xoolee ci sourate Nisa verset 32 yàlla subhanahu wa taala mi ngi naan wala tatamannaw ma fadalallahu bi ba'dukum ala ba'd gis nga yàlla nee na li ma jukki may ko doomu aadama léegi li ma teg ko ci loxo góor léegi li ma romb fa góor teg ko ci loxo jigéen te mooy alal walla daraja walla pouvoir yooyu nga xam ni man maa ko moomal sama bopp maa koy ekkati teg ko ci loxo ku ma neex léeg-léeg ma teg ko ci loxo xale léeg-léeg ma teg ko ci loxo mag léeg-léeg ma teg ko ci loxo góor léeg-léeg ma teg ko ci loxo jigéen te ku ma ko teg ci loxoom yaa ko moom yàlla ne bu ñenn ñi buñ ko jombalee ñenn ñi bu góor gis ni jigéen ñi waruñ am lii en tant que jigéen war a mun a yor R+4 war a yor 4x4 am war mun a toog di kii déedéet loolu googu jigéen ñi daa war a toog ci kër gi waruñu am dara dañu la war a yor yàlla nee na déedéet li nga xam ne moom moo ko moom jigéen ñi it buñ ko iñaanee góor yi jàpp ni fi mu nekk ni affaire boobu ngeen kii day tax ñu supérieur leen déedéet yàlla subhanahu wa taala ni wala tatamannaw bu mu mébét bu mu rêvé maa faddalallahu bihi li nga xam ne yàllaa ko jël muy ngëneel jox ko baaduhum lenn ci yéen ala baadin ci ñenn ñi daf ko jël jox ko góor wala mu jox ko jigéen nee na moo ko xam góor gi moo xam jigéen ji bu mu jéem a supposé ci affaire boobu la mu ne nag li rijaali nasibun mimmaa iktasabu li rijaali góor ñi am nañ nasibun cër mimmaa iktasabu ci liñ fàggul seen bopp góor ñi luñ liggéey ñoo ko moom waaye wala nisaa'i nasibun mimmaa iktasabna jigéen ñi luñ liggéey ñoo ko moom kon kii mooy li nga xam ne moom lay oote ci wàllu propriété individuelle muy milkiyatul fardiyya yàlla nee na jigéen joo xam ni jaay na ba jaral jël xaalisam def ci gafakaam nee na yoonu jëkkëram nekku ci bay na toolam def ci gafakaam yoonu góor nekku ci mbindaanu na am na xaalisam def ci poosam du ko neex jàng na am diplôme am ba am place am xaalisam moom moo ko moomal boppam yoonu jëkkëram nekku ci jëkkër ji su fekkee dem na ba am diplôme nu muy fayeeku yoonu jabaram nekku ci su fekkee am na toolam yoonu jabaram nekku ci kenn ku nekk lim liggéey yaa ko moomal sa bopp xanaa kon mooy li mu oote mu ne li rijaali nasiibun mimmaa iktasabu góor ñi li nga xam ne dañ ko liggéey dañ ko liggéeyal sama bopp cër bu rëy lañ ci am cër bu tuuti lañ cay coppati waaye cër bu rëy lañ ci am jigéen ñi lañ liggéey cër bu rëy lañ ci am lañ cay coppati mooy su fekkee nag alal ji bëri na ñu denc ko ba 1 an daa gis nga xam ne mat na mën nañ ci jënd 85 CRA su boobaa nag yàlla nee na am naa ci nee na su fekkee mi ngi ko fi dencit nga gis ni ëpp na dépense am te mi ngi dëkk koo xam ne ko sonn la kam dëkkal am na ci
kooku dinañ ko gis ci biir. moo tax yàlla subhanahu wa taala buggul wax ni yow yaa ko moom yaa ci def lu ko neex ni ko ñële gëmee nga xam ne ñële dañoo gëm ni macha allah nit ki lu muy ute alal yoonu kenn nekku ci soo ko amee fu mu koy financé yoonu kenn nekku ci non non maa ko liggéey maa ko ñàkk lu ma neex laa ci def islam du gisee noonu islam daf lay contrôler liberté contrôler kon foofu yàlla subhanahu wa taala wane na lii ñuy xëccoon ni ma ngi ko waxee yàgg na am na ci beneen saar boo xam ne surtout Fussilat soo demee ci verset 46 yàlla subhanahu wa taala mi ngi préciser waat lu mel nii nee na man amila saalihan lu waaye def muy lu baax fa li nafsihi moo ko moom ba man asaa ku def lu ñaaw fa alayha moom lañ koy pen bi moom lañ koy teg mu jeex loolu liggéey muy lu baax yaa koy bénéfice loolu liggéey lu bon yaa yëg coono ko kooku it nekk propriété individuelle donc kon ñett ñii laa jël ñu nekkoon ñoom laa jël ci maanaam yoon wi nga xam ni mooy yoonu capitaliste naturaliste waaw muy la doctrine des naturalistes ñett ñi laa ci jël ñun comme exemple du tee nag personnalité bëri nañ fa bokk na ci personnalité bëri nañ ko demee ni ki Tirbo moom ci groupe bi la bokk ci les naturalistes waaw ko demee ni ki Jean Baptiste moom itam Jean Baptiste ci groupe bi la bokk c'est-à-dire moom mi ngi juddu ci 5 janvier 1767 ci Lyon fële ci Paris mi ngi faatu ci 14 novembre 1832 moom itam scientifique la woon waaye ku amoon xam-xam ci wàllu économie la donc kon kii moom itam ci la bokkoon ñii ci lañ bokkoon ak ñeneen waaye du ñëpp li ñu lim comme que jël nañ ñett ñi détaillé seen idée ak seen participation ci situation bi nga xam ne moom la ñu ñàkkoon doon dund ci le temps moyen âge wala boog lu ko ëpp tuuti ci Europe doy na pour ñu duggaat ci beneen masab beneen doctrine boo xam ni moom moo ciy toppaat kon suba ak jàmm incha allah dañuy jël capitaliste classique nga xam ni dafa nekk continuité ci doctrine naturaliste bi ñoom daanaka benn bi la mais dañuy ñëw di évoluer évolution boobu muy am suba ak jàmm kon ñu ngi jël bu classique wax ñi nga xam ne ñoom ñooy seen ñoo ci personnalité yi nga fa nekk ak aussi doctrine boobu ñan ñoo ci ràññee ko ak lan lañ joué ci situation bi nga xamee ni moom lañ fekk foofu ci Europe ci jima defar ndax xam nga ni commencement bi defar ko taxoon na jóg ak suqali ñi nga xam ne sonnoon nañ ci Europe waaye demoon na nag ba far yëf yi xàmmeetuñ ko loolu dinañ ko gis ci kanam kon bii mooy nekk leçon tey bi incha allah ba suba ak jàmm wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu